nag moom mbokku internet Iba Kane TV tey nag dama lay andil gan bu rëy a rëy waaw kii mooy Sitor Ndour lu muy wax si réseaux sociaux yi bariwul dama ko fekk fii si benn séminaire avec les arbitres ma bàyyi ko mu xéwlu ndekki ba pare pour wax loo ko dafa jafe sincèrement parler parce que yàgg naa ko traqué c'est pas la première fois mais tey la ko yàlla dogal Sitor Ndour nuyu naa la bu baax a baax. maa ngi lay fay Iba Kane. nag séminaire bi ak arbitre yi. waaye ça va pour le moment. ça se passe bien xam nga. jàngale ay yan cours nga leen di gën a jox fii actuellement nii. waaw bon c'est que ay kii lii mise à niveau la rek. waaw maanaam dañoo bëgg ñun. ni ñuy gisee nekk benn. nekk benn ni ñuy agir nekk benn. parce que comme ni ñu koy waxee souvent da nga yàgg ngeen dégg ñu naan. règlement bi am Fatick moo am Dakar. waaw loolu nag lañ bëgg effectivement mu deñ. maanaam c'est le même règlement. waaw les arbitres doivent appliquer les mêmes textes. les mêmes textes waruñu gis sentir benn différence entre ce qui se fait à Fatick. et ce qui se fait à Dakar. à Dakar dëgg Sitor nag boo gënee gis ma woo la fii dama bëggoon nga retracer ñu un peu sa parcours parce que yow yaakaar naa si doyen arbitre yi nga bokk mën nañu xam tuuti sa parcours. sama parcours nag. sama parcours yéen ñëpp fekkee ngeen ko waaw am na lu ñu si fekkee. waaw man daal bon fekkee ngeen lépp. bi ma nekkee étudiant. je pense j'étais en deuxième année. si la def stage d'arbitrage parce que. je suis professeur d'éducation physique présentement. bi ma nekkee étudiant à l'INSEPS. waaw à travers nos cours de lutte li ñu doon def ci cours bëre. temps yooyu Cheikh Ndour moo ñu yoroon bëre. moom moo nekkoon directeur technique. moom moo ma proposé woon ma def arbitrage puisque. man jëluma woon bëre comme option dama jëloon football ak athlétisme. léegi mu ne ma léegi yow est-ce que doo def arbitrage bi. si laa dem def arbitrage bi boobu 96 ans. waaw je pense c'était en 96. si laa ci dugg ba ni may wax ak yow nii maa ngi. waaw sant yàlla rek. sant yàlla léegi am na ñoo xam ne maa ngi fi ak ñoom mooy ñoom Babacar Diop. waaw pratiquement nous sommes les plus anciens présents si CCA bi. ñu ñoo ci les plus anciens ak. def nga 20 ans de carrière. waaw man kay CNG 2 ans la mu fi jiitu. 2 ans. kon yaay CNG bis quoi. waaw 2 ans daal la ma fi jiitu. waaw. bon mun naa sax si ñun la bu règlement bi gënoon taxawee parce que si la texte yooyu ñëw licence yi ñëw affaire yooyu yëpp yu bees yu bëri. dafa àndaaleeg année boobu ñun ñu ñëw daal. dëgg maanaam dafay changement yu bëri mu amandoo même moment yooyu. sa particularité mooy toutes les grosses affiches. à 80% 70% yaa ko arbitré yow yaay dëgër fit wala lan la qu'est-ce qu'il y a lu tax ñu la koy jox. et puis ni nga ko waxee du non bon nekkul ne man arbitré man maa ko arbitré quand même. mais bëri na yu ma arbitré. bëri na yi nga arbitré ñu ngi fi arbitré man Babacar. Malick ak gars yëpp. jamono Khalifa Sow ainsi de suite. Khalifa Sow affaire yooyu. ñu ngi ci. loolu moom du leneen c'est des choix. nit ñi ñooy choisir. kii yore bëri dóor. bu defee choix am ci man. porte ko ci man confiance ci man ma jël rôle boobu assuré. waaw loolu rek la mais du leneen. mais grosse affiche yu bare yaa ko arbitré ba si mujj mooy Bombardier Balla Gaye 2. mooy li ma la expliqué rek. waaw Bombardier Balla Gaye 2 bi passé le 1er janvier 2022 bi passé ñu bëri décrié woon nañu la parce que grippe Balla Gaye 2 grippe Bombardier 1er janvier ñu bëri décrié woon par rapport ak chute bi Bombardier daan ci sifflé woo tey boo ko doon arbitré waat noonu nga koy arbitré waatee. waaw xam nga arbitrage contexte la. arbitre li mu gis. waaw loolu lay wax. léegi nag mën nañ dem. après ñu ne woy lii boo xoolee lii wala yow li nga defoon nii ak yooyu dindi teg ne. loolu yëpp mun na am comme aussi mun nañ la conforter dans ta position maanaam la décision qui a été déjà prise. mais loolu rek la amul leneen. lu tax validé woo victoire Bombardier première fois bi. dama gisul woon victoire période boobu rek. gisoo ko woon. bu Balla Gaye 2 daanoon jour boobu ragaloo woon am coow. bu daanoo aussi man li ma waroon def rek laay def. ba ni may waxee yow nii li ma waroon def naa ko. te aw ma dara lu mu ci rëcc. li ma def moment boobu. fii ba suba boo ma waxoon dinaa ci waxte li ma gisoon laa def. man aw ma par kii mu faral kii wala kee. li ma gis. laa appliqué. mun naa juum rek parce que ci arbitrage la bokk. mës nga am problème ak mbër yu mag yi nii parce que yaay arbitre yu bari seen combat. ma am problème ak ñoom. après combat bi. oh non. bon bu nekk bu demee sa ruq di wax moom. xëy na loolu mooy problème mais daal man pratiquement. amul kenn koo xam ne de façon conflictuelle dañu ñëw nii. mu ne ma lii ma wax ko lii non loolu amul. wala mystique tam mosuñu la si yàpp mystique maa nga arbitré combat. bon loolu mystique moom xaw ma nag parce que man daal ni bëri di pare man noonu laay pare. waaw da ngay pare. man c'est pas ñëpp pare séeréer la. ñi pare ma pare.
ah da ngay defar balaa ngaa ñëw. ñëppay defar. lamb ji segam kii nu mu tudd di microcentro yi dañuy defar. waaw yéen ñi sax dañuy defar. dañuy defar journaliste yëpp dañuy defar. kon yow doo arbitré doo jël sifflet combat bu mag tànk la defaroo sa bopp. non d'une manière générale da ngay defaru ba pare. dañuy defaral habituellement dañuy defar yaa ko wax da ngay naan combat bu mënta am bu yóbboo mooy sóoraale si toog. parce que da ngay naan xëy na moom mooy ñëw. loolu moo tax ñun tam dañ ciy sóoraale suñu bopp. Siteu Papa Sow yaay ñëwaat. non loolu mënu ma ko wax dégg li ma la mën na am sa doo ci bokk. doo ci bokk il n'est pas dit que ne da nga war a bokk dama lay wax rek ne préparation bi. waaw c'est de façon régulière quoi. maanaam doo toog bañ ne lii am na ngay doog a dem. ñun ay doomu séeréer ñun dafay fagaru ni ñëpp. fagaru c'est que ñoom ñëpp di def ñëw ci yow. bu la fekkee noonu sama waaye du baax. du baax yéen yéen a ngi nii defar. laajal microcentral keroog nee naa leen benn microcentral moo ñëw. waaw. abbu ñu ne est-ce que mun naa dugg ci vestiaire ñu génne ay saak di sotteeku mën a ko wax lii lan la mun a lii làmb ji la man si laa ne nag kon sama waaye làmb ji même puis seetaan si sax il faut nga takk il faut nga sangu am làmb ji am na xaalis les arbitres am ngeen xaalis bon am nañ xaalis amuñu xaalis xam nga au fait làmb ji ñun mun naa wax ne ñun ñëwuñu pour am xaalis mais au moins na am loo xam ne vraiment dina favoriser li tax ngay déplacer li tax ngay sonn parce que léegi activité moo gën a dem ba nekk professionnel te nous ne sommes pas des professionnels activité dañ ko professionnaliser ñu bëgg ñu bàyyi ci aspect amateur ak affaire demee loolu daal moo ci xaw a doy waar maanaam affaire baa ngi dem mais daf fi bàyyi arbitre ak ñeneen ñëpp même bénévolat au niveau du CNG yooyu yëpp si la bokk parce que nit ñi mënuñ di jot ay millions yéen ngeen di continuer nekk bénévole vraiment waroon na mun a am benn progression bu ndaw quoi parce que statut la boo xam ne nit ñi xooluñu nan la ñuy def ba loolu évoluer mais il est temps de le revoir maa ngi lay gërëm di la remercier dinaa la da nga am man kii dinaa la jëlaat ñu gën a yaatal incha allah dama jël tuuti sa temps rek mais dinaa la jël ñu gën a yaatal incha allah parce que sénégalais bëgg nañu xam kan mooy Sitor Ndour dëgg ma préparé wu en conséquence ma préparé wu en conséquence say premier combat ba jusqu'à ton dernier combat Balla Gaye 2 Bombardier bi passé amul benn problème jërëjëf jaajëf jërëjëf Sitor ok gars